mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen baal àq di leen baal wax ñuy jógee ci campagne électorale ak ci élection yàlla jox ñu ci lim ñu jox ñu am ci juróom-ñaari député ci sunu coalition bi ñu bokkoon muy jàmm ak njëriñ ma bëgg sant nag waa Sénégal yépp rawatina ñi nga xam ne wooteel nañu leen di sant di leen gërëm yàlla may nañu ñu dem élection ci jàmm ak salaam ñibbisi ci jàmm ak salaam amuñu ci benn jafe-jafe kon loolu dañ ciy sant sunu borom li ñu joxe ñu ngi ciy sant sunu borom bu baax a baax te fas yéene liggéeyal leen ci assemblée nationale dootuñu doon député jàmm ak njëriñ dañuy doon député askanu Sénégal yëpp lépp loo xam ne jàpp nañ ni dina jëmale Sénégal kanam assemblée nationale war cee wax dinañ ci wax lépp loo xam ni gis nañ ni dëppoowul ak li war a am ci Sénégal it dinañ ko wax respecté nag démocratie ni ñu ko bëggee may sant